moo tax yooyu ci li ma dégg ñuy ruumandaat ci la bokk ay puusi élection ak ñàkk puus élection amul njëriñ nañuy wax ne askan wi daan dénkaane baatam di dénkaane alalam waxtu wu mu ko daan dénkee bu jotee rek demal laaj ko ku mu wóolu rek mu dénk ko loolu mooy njub waaye bu demee ba ñu jiite woon réew mu fukki at ak ñaar ci ginnaaw 12 ans askan wi dem ba yëg ne ñii ni ñu jiitee réew mi ñoom gisuñ ci seen bopp mën nañoo am lu gën lii ñu changé leen jëlee leen fa indi ñeneen mooy ñii fi nekk tey ñooñu tamit toogaat 12 ans war a ñëw askan wi évaluer leen ñu xool ba xam ñoom dañuy continuer ak ñoom wala dañuy seeti ñeneen ña toogoon 12 ans yu njëkk ya ak ñu toog 12 ans yu mujj yi te jeexal ñu booloo jëm assemblée di wuti pexe yoo xam ne bu sottee dañuy continuer waat yokk date bi loolu war la xel moo mënul nangu ku toog ci am réew 12 ans ba jeexal ñu ne la baax na demal bàyyil ñu wut keneen kooku ñëw toogaat 12 ans jeexal ñu ne ko baax na bàyyil ñu wut keneen yéen ñaar ngeen booloo di wuti pexe yoo xam ne bu sotti woon mën na am askan wi waroon a waxaat ki ko war a jiite du ko mën a waxaat ñaata at yi leen neex yéen loolu war la 1 mois élection ñuy xalaat di ko randal 1 mois benn weeru élection ñu naan ay processus électoral lan mooy processus électoral xanaa tubaab yi sax bokk na ci li ñuy imposer ci élection yi dañ naan la bu desee 6 mois fiche bi bu ko kenn laalati règle du jeu yi ñuy demee élection bu desee 6 mois bu ko kenn laalati lépp lu ngeen di waxtaane rek am ngeen diiru 5 ans pour waxtaane nan lay demee bu desee 6 mois nañ tëj bunt yépp ku nekk waajali sa programme boo proposé askan wi ñoom ñu xool yow nga nekk ci àll bi di taxawaalu ne ci li leen neex ba mu des benn weer ñu tànn ñu naan est-ce que waruñ koo puus ak war nañ koo puus bi loolu yàpp sa askan fa la yam moo taxoon yoon bale passé ma waxoon ne tubaab yi ëpp ñu yërmande suñu njiit yi ci ñun mais dañ leen a gën a respecté seen population waaye loolu ku respecté aw askan du daw ci sa xel bu dawee ci sa xel doo ko ñemee xalaat doo ko ñemee génn ci sa làmmiñ parce que nekkatul sa moomeel nekkatul sa sañ-sañ la nga waxoon ak ñoom jeex na li des rek mooy nga delluwaat ca ñoom te gëm ne li yàlla dogal rek mooy am yàlla rek moo xam kan la de kenn xamul kan lay doon ci ñoom nag waaye kii ñëw moom na xam li koy xaar rek mu yëg ne lii di ko xaar mu askanam la bu ca noppee nag mu des la koy xaar ca kanamu yàlla